maa ngi si métier bi jot naa jaar si pas mal de club d'ASC laay wax sax jaar si club Espérance de Kër Massar nekk fa pendant 3 ans depuis loolu nag maa ngi si métier bi di si góorgóorlu di rafetlu si tamit teewaayu sama gars yi si initiative bi ñuy jël di ko rafetlu bu baax di nuyu ñëpp di leen jaajëfal bu baax a baax. Voilà, ñu gis ni yéen bu ngeen nekkee joueur vous n'avez pas eu la chance de football di entraîner si terrain yi nga xam ne c'est gazonné nga dem ba nekk entraîneur dem yor club di gis ni sa club ba léegi suuf lay entraîner par contre équipe bi ngay footballal ñoom si ay terrain gazonné lañ doon entraîner ban difficulté nga daan am si loolu. waaw boo gisee loolu mooy maalu footballu Kër Massar quoi waaw xëy na ñun amuñu chance boobu noonu tey jii nag y a pas mal de localités yoo xam ne am nañ chance seeni club di entraîner si un terrain synthétique ba pare di si pratiquer aussi tamit ñun suñ problème loolu la difficulté yi mooy lan nekk di entraîner si suuf bëgg a xëy du jour au lendemain dem football synthétique des fois du boo yëpp ñoo si adapté wu problème d'adaptation da si am bu baax a baax surtout miin pelouse bi parce que boo xoolee damay def différence entre équipe bu neetaan yi Pikine yi ak Kër Massar yi boo xoolee booy bu ñuy football les Pikinois bu ñuy football Alassane Djigo da ngay xam ne ni ñii li ñuy def nii miin nañ ko parce que dañuy jël toutes leurs initiatives dañ koy jël de bien vrai que ne y a pas mal de talent yoo xam ne ñoom tamit habitué nañ si mais du ñëpp donc chance bi fee lay ëppee que fii moo tax nag il est temps aussi tamit gars yi jàppale ñu su côté boobu noonu. waaw mais gisoon ñàkkum stade bu baax tax na tey ñi nga xam ñoo war a ñëw fii pour xool ndaw yi nga xam ñooy football Kër Massar duñ fi ñëw. bien sûr. loolu mooy mal bi aussi tamit parce que talent bi fi nekk yëpp mënuñu ko exploiter parce que amuñu terrain bi tax ñuy wax un terrain praticable tey jii nii su ma doonee agent ñëw di xool joueur mais damay cibler samay localité yi may dem Kër Massar du bokk samay localité parce que terrain vague ngay football wala terrain boo xam ne du synthétique xanaa peut-être léegi lu tax mu tane sax mooy le fait que ñuy dem di football ji ay Mbao Kër ak Pikine mais autant gars yi amuñu jot boobu sax parce que non seulement da ngay football ci terrain bu difficile amul tribune amul fooy toog amul ker amul dara nga bëgg a ñëw naan da nga fay ñëw pour découvrir un joueur yow dans ta tête sax da ngay naan fii peut-être amul joueur mais y a pas mal de talent Kër Massar yoo xam ne nag tey jii nii sport Kër Massar mënoon nañ ko dégg feneen ci dëkk bi. dëgg la mais tey en tant que coach lan nga yaakaar suñ ko defee tey nañ mën a am stade bu baax ba nga xam ne xale yi nañ si mën a football maanaam gën a mën a avancer si sport bi. mooy initiative buñ jël rek. Kër Massar réclame son stade. initiative bu baax la comme ni ma ko waxee sama gars yi nañ ci jéem jafandu du mbirum maanaam footballeurs yi kese sport Kër Massar la ñuy wax parce que tey ji bu ñu amee benn stade boo xam ne c'est multifonctionnel ñëpp dinañ si mën a gis seen bopp. y a des clubs d'handball basket même ba si judokaay yi loolu yëpp nag pour ñu koy permettre mooy sensibilisation bi na daw gars yi ñoo xam ne tey jii nii ñoo bokk benn bii bi la mooy sport Kër Massar dem ci kanam. te stade daf cee bokk un stade boo xam ne ni multifonctionnel lay doon ñëpp ku si nekk mën cee gis sa bopp il est temps ñu jàppale comme tey jii ñun amuñu chance bi man ak sama gars yi nga xam ne ñoo bokk même génération bi am ko tey mën nañ xeex loolu ñun parce que ñun nous sommes des porteurs de voix parce que si milieu bu ñu nekk la moo tax nag il faut tamit ñu def si suñu xam part pour mën a jàppale suñuy jeunes frères ëllëg suñuy doom ñuy bénéficier aussi comme que ñun mënuñu si bénéficier wu mooy loolu mooy sama xalaat. d'accord léegi ban appel ngeen lancé à l'endroit de tes camarades coach. appel bi mooy njëkk a lancé mooy tey jii ñun ñooy former les gosses xale yi ñun ñoo leen di former tey jii nii xale yi ëllëg dañ leen di woo ñu nekk des joueurs professionnels et pour ça il faut ñu am benn maturité bi au moins am benn question d'habitude de fait que ñuy fuule si pelouse synthétique kon donc ñun ñoo war a nekk au devant de la scène pour nos gosses xale yi si ñun la ñuy basé wu tey bu ñu demee ba ñu leen di tudd ñun la kon donc bu ñuy wax éducateur daa ëmb lu bari dama bëgg gars yi ñu ñëw ñu jàpp si xeex boobu noonu du xeexu doole c'est xeexu boo xam ne c'est pacifique on a quelque chose à réclamer pour nos enfants dama leen di woo en tant que des éducateurs ngeen ñëw jàpp ci xeex bi di woowaale tamit yenn autorités yi parce que tey fii lépp luñ fi mënte xeex te ñoom taxaw ñu au devant tamit du mën a dem li ñuy def ñoom moo ñu ñëw jàppale jeunesse bi
jeunesse bi moo yore avenir u demain pour jàppale jeunesse bi nag mooy jàppale sport bi mooy ñuy xeexal ñu am stade bien vrai que nag maa ngi dégg ñoo ngi si def ay jéego mais luñ si def nañ ko xeeb ñu ñaan yàlla nag yàlla motal lépp waaw di woo tamit sama mbokk yi nga xam ne samay xarit ñi nga xam ne ñoom laa xam si sport bi te ñu am benn connaissance bi tamit ñu ñëw jàppale affaire bi du mbirum Kër Massar kese damay wax mbirum département bi yëpp la ndaxte Kër Massar bu amee stade c'est pour département Pikine bi yëpp la kon donc damay wax tamit waa Pikine gars yi ñu ñëw jàpp si tout le monde na si ñëw jàpp pour sport Kër Massar avancé pour sport Sénégal tamit avancé waaw. donc aussi waa collectif Kër Massar réclamation stade ñu ngi lay jaajëfal. waaw di leen remercier bu baax comme di leen wax rek bu leen xaddi ndax lépp loo gis rek tëb rek sotti xeex la boo xam ne ça va durer te dina métti tamit xam nga mais nañ jàpp rek taw bàyyi xam ne dañoo am un but bien déterminé ñu xam nga jëm ci farlu rek yàlla baax na yàlla motal lépp. merci beaucoup jërëjëf merci.